asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen jaajëfal comme niñ koy defee saa su nekk rek ci li nga xamante ne mooy événement yi mooy événement Albourakh wala boog ci combat yi pendant avant après ñu ñëw kër ndaanaan bu mag champion muy Gouye Gui jël si ko pour mu waxtaan ak ñun ci préparation lamb ji ci wàccaay bi waaye di ko encourager di féliciter ki nga xamante ne mooy Ada Fass lamb la ndam li génnul Sénégal ñoom jaay nañ combat bi comme li ma wax bis bi daa jaayoon boppam mais dernière décision bi ci yàlla suñu borom la moo yor dernière décision ndax Ada daa génn ànd ak ay mbokkam Gouye Gui génn ànd ak ay mbokkam ndam li dem fi nga xamante ne mooy Fass ñu ngi koy féliciter di encourager Gouye Gui maa ngi lay nuyu di la ziar. Paul maa ngi lay fay di wax ne auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonent bi di sant sumay ñaari waajur di gërëm waa Canaba Seck bu baax di ñaanal Baye Seck yàlla oyofal yéen bi di nuyu suma papa ak suma yaay sama soxna bee bi suma rakk Ndayram ak Aïssa. soxna bee bi. bee mi ngi fi démbal ñuy déggante léegi rek il est cool bien mi dégganteeg léegi il est cool bien di nuyu suma grand frère Modou sama rakk xiif Bolo ku ci mel ni John Sina Pape Ndoye 10 000 problème sama grand frère Nas di ko ñaanal jàmm salaam ndeysaan sonn na ci koowaat bi trop di nuyu yaam Wara Sarr di nuyu Ndey Caam ñanga sama turandoo ci Sayar képp ku nekk roo Sayar maa lay sant maa lay gërëm di nuyu sama waa koñ bàyyiwuma kenn ñuy seetaan suñu boy ñoom Paulo ñoom kii ñoom Bas xam nga sama seex yi Ousseynou ak Assane maam am ñi nekk ci koñ bi Lamine Niass Omar Der xam nga Père Mansour sonn nañ ci combat bi trop Prési Rawane képp daal xam ne jàpp na ci combat bi ñu sant di la gërëm Maurice ak Marie di waa gërëm commandant bu yëmbal bi ak Assane kii bi ak kii commissaire bi bu yëmbal Asegna bi vraiment tamit jàpp nañ ci sécurité bi trop ak Marie Louise di nuyu waa Canaba Seck tamit surtout nuyu sëñ Cissé bu yëmbal jàpp na ci combat bi sonn na ci di nuyu sëñ Cissé bu sëñ Babacar tamit ndeysaan moom it ku baax la gis nga kàddu yu rafet yi mu génne ci man donte ñaanalu ma sax ndeysaan loolu mooy àdduna di nuyu waa Màkka Jaani waa Gambie Guinée Bissau gi ma demoon yëpp ku ci mel ni tey bàyyi ji li borom léegi maa ngi koy nuyu baax a baax la may daal moom wax dëgg yàlla ñëpp ñaan nañ mais yàlla moo ñëwee noonu parce que dañ comme ni nga ko waxee léegi rek dañ ne moom yàllaa ko yor waaw te yàlla borom fan li ma yor ñun bu ñu xamee loolu ñu noppalu nuyu sama benn boy bu nekk États-Unis Bokar Events sonn na ci trop ci combat bi nuyu Elton nuyu Ndiak Zo nuyu sama coach Bo nuyu Baye Ndiaye Aziz Ndiaye waa Albourakh bi yëpp yow di la nuyu tamit directrice Abdoulaye fi mu toll nii yaa ko téye de wël sangul daal yow di la ñaanal jàmm quoi xam nga di nuyu ñi seetal ñëpp. Mboose mooy sama maam de. moom la moo tax man la sangul waa man kay ki nga tëkk ko sama téléphone boo ko indul kooku fu mu mujjee. génnal ci loolu. dañu ñëw ci sa diggante ak Ada Fass bi nga koy jël coow li nag bëri na Gouye Gui warul jël Ada Fass lu tax mu koy jël Ada Fass am na ñu mu war a bëreel fi nga xamante ne mooy Géejawaay lan moo sababoon nga jël ki nga xamante ne mooy Ada Fass. waaw loolu bala ñu cee soo tamit nuyu sama benn grand nekk France Djibi Sylla sonn na ci combat bi trop waaw Djibi Sylla sonn na ci combat bi trop ko ci mel ni Bàcc Sylla tamit yoon nañ ma xaalis bëri ndeysaan combat bi ñi jàpp dafa bëri ñuy nit ñu baax Pape Mama Fall fàtte wuñu ko tamit duñ ko fàttee waaw ku ci mel ni Ndiak Zo waa Géejawaay daal fàtte wuñu kenn sama grand Lirou Diane mention spéciale waaw sonn na ci trop mais sunu borom ma ñëw Ada Fass boo gisee ma jël ko xale la te coowul topp te léegi làmb tëggatul palmarès làmb coow lay tëgg ak coow ñu fay ma lu ma jaral ma jël ko ah. da ngaa bëggoon bokk si coow. non man chaque jour man coow rek laa yaa ngi dégg grand combat bi sax boo demoon nañ ba suñu coow daa nëbbu grand combat bi kon coow la man defe naa bu doon benn coow moom rek kon defe naa duñ dem beneen bi mooy. làmb boo ci nekkee tamit dafa am ay xale yu jóg te ngeen may chance comme ni ma sama mag ñi doon may chance mais nag jël naa ko pour ñëw pour daan ko mais li am démb gis nañ ko dem naa entraînement ak samay mbokk ko ci mel ni Djili Wade tamit sama coach sama secrétaire général école Mor Faram maa ngi koy nuyu bu baax sama entraîneur sama papa Ngaylu maa ngi koy nuyu maa ngi nuyu sama papa sama prési sama xarit prési daf ma bëggal boppam non ñooñu boo déggee ma loolu école bi faaw ma nuyu ñooñu parce que ñooñu école Mor Faram man maa école Mor Faram ñooñu école Mor Faram man may kilifa nekk fa
kon defe naa école bi yéen rumeur yi ngay dégg yëpp parce que nit ki ci biir école boo fa nekkee am na nooy doxee rek même nit ki wala nga ni sax da ngay maanu ci mbiram bu la joxoon xaalis tey bu ko jël di def formation entraîneur da nga ko fay tegal ne ñukk nekkam ndaxare dem jël sa xaalis boobu. saa bu waxee sabaxal. ak yeneen sax kon ñii bu waxee sërëxal ñooy école bi. Pathé Prési di ko ñaanal yàlla gudd fan ku baax a ngi noonu du ci guy gi rek ma Pathé li ma yekk du ko yëpp kenn. fa ñëw xam nga ne mënumaa toog fi ba jug te waxuma ci écrit bi dañuy taxaw ci Ada Fass. muy xale am coow xam nga làmb boole kook man parce que tamit léegi tëggatuñu palmarès mu jël ko ñoon am yaqin nag dinaa ko daan mais nag jaam ak pexeem yàlla ak dogalam di ko ñaanal yàlla carrière am yàlla na ko ne rafet bu amee beneen combat ku dokkul gi yooyu yàlla may ko ndam sama écurie Pambaay day bëree defe naa dimanche xaw ma samedi yàlla na ko yàlla defal ndam bu sedd guy Balla Gaye de yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy ñi fa am combat Cheikh Super Jamono yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy képp am combat géej ba yàlla may la ndam bu sedd guy ci barke seen nama di masawu papa booy jinne bu baax a baax a baax parce que tamit daanu métti na mais wax dëgg yàlla li ko dal moo gën a métti waaw te wanul benn ñàngi ci kanamam démb sax maa ngi ko gis mooy defal gars yi quoi di ko ñaan yàlla tegal ko nattu yi xale la yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. ayca ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy wàccaay bi sa diggante ak Ada Fass guy gi au début gars yi ne guy gi mu ngi liggéey mais démb dañ ne guy gi nekkul ci dara lan moo xew ndax nee nañ doo dem école de lutte Mor Fadam nee nañ gisuñ nga contact benn yoon lan mooy problème guy gi ak entraînement. feebaroon naa fi nag pël xam naa rimé sax di nga ko jot feebar naa fi 4 entraîné yu ma entraîné woon mais yow teewoon a bëree waaw li ma teewoon tamit sama entraîneur xam na man xam naa suma médecin xam na coach Njim maa ngi koy nuyu bu baax a baax coach Njim mooy fi ma defee woon sama conférence de point de presse bi coach Njim maa ngi lay nuyu bu baax a baax nit ku baax la Cheikh tamit maa ngi koy nuyu coach Njim 20 jours lañu entraîné man ak moom mais wax dëgg yàlla sant naa ko bu baax gërëm naa ko loolu côté laa ciy def coach Njim Masata tamit bu ferale waa Arbu Rax yi Masata Ndiaye sant naa ko bu baax def na loolu ci combat Masata kooku moom mooy lépp di war ni moom jàppewu ma sax ay làmb mook njàg zo sant naa leen bu baax a baax mais sama école de Mor Fadam ay dem na ci école bi demul ci école bi pël amul benn mbër bu mag boo xam ni guddi ñu toll di nga regéré sa école de lutte amul di nga fa dem ni rek mais di nga regéré mais man maa école de Mor Fadam. moo tax doo fa dem lu xew. waaw Mor Fadam ni ma formé. bu Siteu tamit daanu da nga ko faat. waaw déggu li ma la wax bu Siteu di waaw moom laa waroon njëkkee sax di ko jaale magam bi góoraa dafa am frère am bu génn àdduna ndeysaan moo tax ñëw naa ba ci moom ne ko bul yëngal bul def dara dama rek yàlla suturaal la may la ndam parce que da nga am dese ñaana ko yàlla far gis far li ma koy ñaanal sax ñun ñaar ñooy bokk génnandoo defet loolu àdduna la da ko ñaanal yàlla seddal ay yaxam fi mu tëdd góoraa yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def bu Siteu xale la làmb ko bëgg phénomène la kon duñ mën lu dul ñaanal ko suma rakk la école Lutte Mor Fadam ñëpp sumay rakk lañ booy maa leen sant bu baax ñoom ñëpp ñoo mooy ñi ma doon jàppale contact ñi ngi woon fii sama kër kon sumay xarit lañ sumay rakk lañ mais nag école Lutte xam nga tey école moo day école boo xam ni comme li ma la wax li ma Mor Fadam formé ngaylum formé ko Jil Wade formé ma ko man xam naa ñoom ñooy ñan ñoom xam nañ maamaay ñan mais contact bi ñooñ xam naa ñoo ñan mais école tey am na ñoo xam ne ñu ci bëri tey ñi lay contacter yéen a bokkoon yoon bi ñii ñoo yaa nekkoon seen ginnaaw ñii yéen a bokkandoo di bëre yàlla def na ñoom demuñu yow nga dem kooku amul xol dëgg mënoo ko tenir ñii duñuy entraîneur da nga gis ay dëxa yoo xam ni sax dañuy ñëw toog nga defee entraîneur duñu ay fekk ay dëxa lañ mais dëxa gi li leen booleeg école bi mooy dëxa gi ñu nekk wala ñu doon topp mbër non si ñu topp mbër mais école Lutte Mor Fadam man maay école Lutte Mor Fadam kenn mënumaa jël école Lutte Mor Fadam ñii yóbbu naa leen ñu bëre ji ñu dóor leen ñu daanu ñii yóbbu naa leen ñu bëre ji ñu daanu ñëw ñii ànd naa ak ñoom jox leen sama cër ba mat sëkk far yàlla demuñu man ma dem buñ tëddoon bëgg neen fay guy gi tey fayeeku na 150 millions jamono yooyu duñ ko gëm mais yàlla borom faale maa yurid yàlla def na li muy def nag maa ngi ci école bi man xam naa du ma def du ma jaayal mun naa négocier mun naa wax nit mais doo ma ñàkkal fayda du ma topp ci yow ngay lambari mais nit ki bu fekkee daal da nga ay boycotté ay côté am wala nga nekk ci leneen boycotté ko buñ tegee xaalisam bu ko def formation pour def wut carte entraîneur teg ko à côté mel ni yàq yu naqari nit ki boo waxul ci kombaam ba kombaam jeex bul dugg ci groupe di wax naan groupe bi li loolu ñàkk jom la ak ñàkk rasu. ñuy dugg ci groupe rek nit ki boo fekkee da ngaa neutre ci mbiram ba làmbam jeex neutre ci continuer mais dafa am ñoo xam ne ay naafeq lañ te naafeq baaxul wax fii wax faa
man mooy melu ma noonu école moo fa dem su ma faree dem danaa fa dem su ma farul dem du ma fa dem wax naa ko keroog. am na ñoo xam ne nee nañ dafa mel ni sa défaite nga doon préparé moo taxoon saa boo waxee rek nga am loo ca baxal wala dafa am. loolu laa la waxaat léegi bu doon defar may préparé boo waxee lu ma loolu laa la waxaat léegi géej waay ñëpp a ma bëgg mais ñëpp mënu ñoo àndandoo bëgg la mais pël saytaane du tekki ngembalam day yolomal man mun ngaa ñëw ci man dem ba yàgg nga ñëwaat ne dama laa bëgg ma ni tekk di la déglu mais dama doon xool fañ jaar man ak yow du ma dof man du tax ma jox la lépp moo tax ku ma ci àndal billaahi wallaahi taalaahi boo demee dooni guy gee ma wax lii parce que xam naa la munoo ma bañ démb tey nga bëgg ma ñenn ñi coow moo la indi ci yow ñenn ñi wax ju yaa ma gën a xam moo la indi ci yow kon école lu ma fam daal xam naa ni ma fay doxee waaw. dinañ fa ñëwaat dañuy ñëw ci combat bi démb sa diggante ak Ada Fass mu mel ni da ngaa pare te moom pare woon arbitre yi ñu ngi doon wéccoo ak yéen ay kàddu wala moom lañ doon wéccoo kàddu comme que jote wuñ foofu lan moo xewoon ci géew bi. waaw géew man damaa pare te parewul rek Aziz Ndiaye ñëw ci man dama defal jàpp loxo bi ñëw ngeen bëri sama frère la te bëgg mu la yàq bisam mais man xam naa ñoom sax rumeur yi am na ñu jot parce que Aziz bi may jëm mu ne ma. da ngaa dégg ndigal gis nañ la nga dem xëcc ci loxo bi Aziz sama frère du ma yàq bisam ma dem jàpp ko ne ko ñëwul ñu bëri Aziz dama koy déglu rek. arbitre ne la baal jàmm. arbitre ne ma non bul looy def nii ma ne ko Aziz ma ko wax ne yow jàpp loxo ñëw bëri Aziz mi ngi ma naan sa tànk bi xanaa dafa am lu si nekk day metti mais ñoom sax xam nañ mais bis bi dafa tolloon foo xam ne du lu ñuy yàq parce que tamit vraiment bu la nit ji moom tëgguñu sama combat mais bu la nit jiyee ngor danga koy delloo quoi Aziz nee naa du xam sama soxla ba àdduna des ñaari fan bureau bi ma ko xamee mooy bi mu jëlee sama combat bi mi ngi may dégg maa ngi koy dégg Baye Ndiaye tamit waxi nopp sama soxla ba àdduna des ñaari fan du ma toog ne Aziz lii mooy sama soxla te du ma ko mas a def ci àdduna mais liñ séq man moom dinaa su ma ko soxlaa naa ko Aziz mën na ko kat combat bi lii wala lii wala da nga may tëgg wala nangam wala combat loolu dañ ko séq mais pour ma ñëw uniquement allo Aziz Ndiaye dama am soxla nangam wallahi ba àdduna des ñaari fan du ko xam mais nit la koo xam ne xam nga vraiment bu la jiyee teraanga ji la ngor da nga ko koy delloo te xam naa ne jina ma ko xam nga muy Baye Ndiaye muy moom muy Masata Ndiak muy Ndiak Zo xam nga kon du ma ñëw ba ci bis bi tey bu amee nu mu demee sax may yàq bis bi loolu rek code la moom xam na man xam naa quoi. da nga bëggoon sauver bis bi quoi. voilà moom xam na man xam naa mais sant yàlla bi ngay def face à la presse wala boog bi ngay def point de presse da nga ne woon tout est bien yaa ngi nice. xam nga booy dem guerre tey da nga yóbbu sa arme yóbbu say supporter ñëpp dina supporter nga naan maa ngi dem damaa belees ak damaa feebar yooyu man du ma ko xool kenn mais daal pël li mu am solo bëri ko ci jàmm Ada yàlla moo ko may na ko ndam bu leer nañ dafa gën dama waroon daan. guy gi bi ñu doon gis lañ gisul guy gi bi doon nekk ci état de forme guy gi état de forme bi ñu doon xaar gisuñ ko benn ñaar guy gi ni mu doon bëree dafa changé ñu ngi doon xaar. li waral loolu li gars yi def laa mënul rek toog ñi blessé ñëpp boo seet ñi teg nañ 4 ans 5 ans dem defar ji ñëwaat loolu laa mën woon mais incha allah dinaa ko def parce que làmb ji pare gu ma dama ci des ay revanche des ci ay combat incha allah pël damay def ren sax sawa ci guddi gi lañ ma woo di ma ko waxee combat ay mbër dégg nga ko mais man maa leen carrément yëpp ma samay supporter damay dem defaru ji ñëwaat parce que bu guy gi ñoo xam ne guy gi ñëw na parce que ñaari combat yëpp coow pël te nag pël li coow li bari ñaar de maay doog a tegal ñaar defet coow li bari nag maay doog a tegal ñaar champion la te xam naa li ma fi def loolu man bu ko nit ñi xamul man xam naa ko benn côté ñu ne da nga may Ada Fass sens benn côté ma ne non adversaire da leen a boole muy ki nga xamante ne mooy Zoss mais démb nit ñi dañoo xaw a am tuuti njàqare ci yow ndax munoo may xale sens coow li bëri mbër bu daanu kenn bañu ko ndax damay ne ku bañ a daanu doo takk ngemb mais ak façon bi ngay daanu comprendre nga yow da nga ñëw nangu gone gi dajale la foofu moom munoo rëcc. non man amaa may dajale sax jël naa jéem na ma jéem tuur quoi ma résister fàq ko ma def 3 appuis mais boobu man xam naa parce que boobu gis nga fekk boobu sama loxo bi weñ na ko mais loxo bi gis na ni mu toll. mais bii xam nga man dóor ma benn gauche mais lu mu weñ la ci biir géew bi ba ma ñëw di ko signaler Malick mais boobu bëgguma woon ni Ada Fass lay bëre rek di fa wane ay loxo bu mu weñ ak yooyu xam nga ma bàyyi mu sedd ñëwaat nekk ci li mu war a nekk parce que loolu mooy làmbo boo waree daanu cuune ngay doon te wax dëgg yàlla comme que bëri nañ mu rafet signé nañ contrat ñëpp kontaan bi ñu bëri nañ war a bëri tamit mu rafet li des lépp ma dem defarwaat ma ak sumay mbokk su ma am di jàmm ak ñi ma àndal ak suma staff dem defarajuwaat ñëwaat làmb jeexul quoi te ñi tegoon ci yow loo leen di wax. non loolu sant yàlla daan nañ teg ci man may gagné non daan nañ teg ci man may gagné waaw métti na nag quoi ci man la gën a métti man nga xam ne def naa ci samay millions waaw te ku ma gisoon xam ne bëggoon naa làmb ji wax dëgg yàlla. ñi teg ñàkk kon da ngeen di bokk naqar. waaw dañuy bokk naqar bi te xam nga nit moom wax dëgg yàlla làmb dëgg la ñaan dëgg la mais boo aptul dëgg te da ciy joué mais boo gisee guy parce que combat bi dafa yàgg pël jël naa ko 7 mois entraîné ci ba entraîné ci 4 fois
sama médecin mi ngi may dégg seex xam na man xam naa coach suñ jim xam na waaw. ngeen nekk ci géew gi di leewaatoo ba mu yàgg ku ne jël avertissement bi ngeen ñëwaatee nag mu xabtalu ërtal la. non bu ma bëggoon man combat mun naa niil mais bëgguma yaa bëggoon mu niil. non bu ma bëggoon man mun naa niil biñ taxawee noonu bu ñëwaatoon ba ma ko bolekee mën naa ko boleke foofu te 5 minutes moo desoon mais bëre rek parce que tamit xam nga comme que mbër bu mag laa lañ ma wax ma ni garaaw naa bëre rek bëre. nga ñëw taxaw déglu ko. waaw mais dam non waxoon. mu taxaw déglu la. waaw dama lay taxaw déglu man ne woon naa la du ma dem loolu sama signature lépp wax naa ko du ma dem. man du ma xaar du ma mbër buy song damay xaar mais comme que mooy xale moo waroon ñëw song mais daal pël daal aadaal li ma koy wax daal làmba ngi ci kanamam làmba ngi sama kanam bëri nañ daan na ma yàlla mun na am ñu dajawaat mais li ci am solo mooy moom rafet na ba nii bis bi waaw mu konne di rafet rek quoi bañ fee nekkaat naan lii la wala léeg-léeg lii ma kii affaire yooyu moom sa waaye. ñu gis ne guy gi bi ba këram la ngémbo lu war a loolu. waaw sama kër laa mas di ngémbo sama kër laa mas di ngémbo kay non amul fi laa mas di ngémbo. sa kër gii nii. fi laa mas di ngémbo barke Mohamed. daanoo ngémbo fii de. gars yi dañuy wax rek. wala noonu na bëtu ko. non dañuy wax rek bi ma dëkkee asek naa laa doon ngémbo mais bu ma taxusee fi fii laay ngémbo gars yi dañuy wax rek dañuy wax lu ñu xamul laa ma boo xasee daanu pël barkis billaahi wallaahi gis nga Ama Baldé mi daan dem bu doon dañ koo daan di nga dégg lu ne ci combat rek gars yi dañ ne xamuñ foo ngémboo gisuñ la. dañ fii laa ngémboo génn fi dem gars yi dañuy wax rek. dangaa takkoon meles ba gars yi gisuñ la. yow saa yow gars yi yow kon comprendre fii laa ngémboo laa yeneen journaliste yi ñëpp. dangaa bëgguloon gars yi gis la. non gis nañ ma gis ci buntu kër gi laa nekkoon foto nañ ma def nañ ma léegi gars yi pël ñoo mel noonu làmb bu jeexee wallaahi lu ne ngay dégg version bu ne lay li ngay dégg mais man lu ci am solo rek mooy maag sumay mbokk xam nañ man xam naa boo yémanoo entraîneur xam nañ sama entraîneur kii école yi Mor Fadam muy entraîneur bi làmbu reconnaître école yi Mor Fadam reconnaître muy ngaylum président bi nga xam ne nii président reconnaître ko muy Pathé Sylla di ko santaat di ko gërëm ak secrétaire général bi nga xam ne secrétaire général muy Djili Wade sant leen gërëm kon loolu mooy école yi Mor Fadam kon man defe naa ne su ñooñu xamee rek leneen li res garaawul parce que nit tey boo nekkandoog ay nit ngeen bokk dara bool bi di ci lekk ñuy giiroo nga teg nga yow nga yëkkati sa loxo ba pare nga gëleen a suur dinañu kii kat carrément dañoo gën a gore dañ dul wax mais nag dafa am ñoo xam ni xam nga dañuy bëgg man ma leen tontu wala ñu dégg saa sax nga dégg ñu naan ci groupe ñu dugg ci naan muñ kat mosu ñoo may benn dërëm mosuma leen may benn dërëm mais li ma dugal ci école bi nañ ko fa baax nit ki boo ko boycotté xaalis bi mu leen dugal ci école bi boo laal da nga ko naan boycotté naa ko boo amee jom soo amee jom tamit yàlla defee ci yow jom bul dugg ci panel bi di ngandali bopp di fiftandiku di ngandal biir naan xam nga pël non fa am wax quoi naan non léegi lii yow boycotté ko ba mu bëree ba pare boycotté lépp ba moom ci léppam parce que man sant naa yàlla man suñu ma boycotté samay entraîneur kenn boycotté ma Alaye Gueye maa ngi koy sant bu baax sama coach. léegi damaa for ci wéewu bee. ñoom nañ toog à côté rek mais école bi moom sa waay mënuñu ko xar ñaar parce que école bi bëgg nañu mu toj bu yàgg def nañu équipe baax yaay def nañu ëllëg si biir bëre naa fi mbër daan ko mu jóge ëllëg si biir mooy la déglu rek tes ko forma ko te ñoo ñëpp bu seen pexe juboon tey école bi day tas ñaar far yàlla yooyu ñoom ñi doon dem tey tas formé loolu ñoo ñëwaat tey ngànk école bi mel ni ay birama baf la di bi ratatatat mel ni méppe kon dañuy fàttaliku seen ginnaaw fàtte xaju fii école yi Mor Fadam kenn mënu koo xar ñaar benn lay doon te benn lay doon seen pexe bu juboon ñoom ñoon doon wax baax yaay wala ëllëg si biir tey kenn du ñëwaat ci école bi waaye nag seet fii kan ma fi bon yaay booy formé ko leneen naan ay baax yaay ak ëllëg si biiru la Youssou Ndour wayam woowu dippe kañ la wax waawee moom mag ëllëg si biir kenn waaw nangam na yow yaa ko fàlle ko pël mos gars yi sawade quoi ba pare ñëwaat ci école bi léegi nag nga ni lànk yow da ngay topp mbër mi di ko kiir ki te mbër mi wax dëgg yàlla mbër mi xoolu la bu la rombee yow da ngay taxaw oto ngay jël wala nga war moto moom mi ngi soxna bee bi macha allah te ngeen bokk ndi jugandoo mi ngi tukk di ñëw papam gërëm na ko yaayam gërëm na ko ay waaye kooku waaye looy wax ci moom demal mel ni moom amul solo léegi damaa for ci wéewu bee Balla Gaye dala doon woo pour ngeen dem entraînement jëlu ma ko faale ma ko sax loolu Balla Gaye moom xam na ni damaa blessé te moom xam naa dama bëgg fayee war ko fils non Balla Gaye combat da cee sonn barke alxuraan woo na ma fi 10 fois su ma wooyee fajar gi far yàlla heure bi muy jug ak heure bi muy jug du bokk ma ne ko booy sa téléphone bi baaxul léegi mënu ma kon léegi na la def ma ne ko téléphone bi dama jë vocal léegi su dernier woote bi daf ma woo jotuma wokkaam na ma Massaer woo naa la Balla Gaye 2 jotuma la bul ni woo ma après mu def vidéo quoi sama xel moom xamal na damaa blessé woo na ma ne ma dégg naa da nga blessé ma ne ko kul ko
dégg naa xam nga noonu muy wax rek war ko go gëlee sooba dafay bëree xam nga mais bu la woon tey ngeen dem diine tey ndeysaan coxeel ba am man xam naa ko xam naa ko nit ku baax la barke alxuraan ku ma bëggal boppam Sa Thiès dem dafa def affaire bu am solo bon ma remarqué Sa Thiès bi may bëri avant may bëri yëpp sama nopp bi la nekk barke alxuraan mel ni moom combat bi di ko sant di ko gërëm marle sama kër fii la jógee gis nga booy ñoom Pape Thiam ñoom ñëpp kenn ku ne def vidéo bi booy boobu génnee daan ni mi ngi dëkk xawma fan def vidéo naan man géej laa dëkk nangam xam nga juddin fël da nga ma xooloo rek juddin dafa am solo non juddin dafa am solo tey ji am na nooy juddoo rek yow da ngay topp ci internet bi di wax waxu ñaaw mais bu fekkee juddu gi jiituwul ay xayri gi rek maye gi waaw juddu gi jiituwul ay xayri gi yow looy loo xam da nga koy teg ci yoon mais am na ñoo xam da nga leen di gis barki Seydina Mohamed bu ñu waxee nga xeeb leen nga xam ne ñii lañ juddoo nii lañ mën a mel kon waaw bu ñu jëfee nga xeeb leen xam ne ñii nii lañ mën a mel mais mënoo dëkk Guédiawaye tey am ni nga juddoo rek wala nga dend kër guy gi rek dem ci média mu jaral la ñu filmer la nga naan leen guy gi bañ ñi tolul noonu loolu juddin la loolu bañ ñi tolul noonu pël barke alxuraanu karim tele lay xëy ku yaakaar ma torox tàkk nga comme li nga wax keroog di wax di insisté sa wax boobu dama koy dëggalaat tey pël boo amee ñaari waajur barke alxuraan di nga jéngi mais doo daanoo te dama koo am man ñoom nañ dem seeti wuti ñaani waajur man du ma gëdd sama baay du ma xas sama baay du ma wax sama yaay cim du ma ko wax sama papa mooy xam sama xalifa général sama yaay mooy sama sëriñ sama papa bi ñu toogee di ñaan sama papa nekk nii sama yaay nekk nee ma jël bu ñëwee ci guddi gi mi ngi may dégg ma jël li ma koy ziyaare ko toog ci kanam mu ñaanal ma sama papa nekk ci ginnaawam mais li may ñaanal mi ngi ma naan sa barke baay barke Seydina Mohamed tuddul beneen sëriñ sa barke baay lamb ji jeex ma woowaat ko lamb ji jeex ma woo sama papa mënuma sant yàlla li ngay defal sa waajur de wax ma wax yoo xam ne da nga xam da ngay gën a amaat fit nit ñi niñ jéem wuti ñaanu waajur moo gën ñu topp internet bi bu nit bëree ba pare nga daan boo daanoo ñu toog di wax rek ratatat mel ni mété boo nekk ci école tamit ñëw nekkoo xam naa ne ñor na non école dama ci def conférence de presse parce que ku ma laaj danaan ma li tax demoo ci école bi man maa école li ma fa la maay tëdd liste bi da nga fay gëj nag man kenn mënu ma waaye yow li ma fa gëj maa tax ma xam ko pël doo dem jàkkaroog gaynde ko ko ñemee jàkkaroog gaynde ci àll bi mu xaar la ci benn néeg pour nar laa rey te saytaane du tekk ngembam da ko yolomal te bëri ñoo xam dañu yolomal seen ngemb ndax mënoo bañ jëmb tey nga bëgg mënoo leen bokk benn ndab di bokkandoo wala ngeen bokkoon dara ñi ma la wax ñi ñëpp tey ñi muy critiquer ñëpp ñii dem naa seen làmb boobu bëreegu ma ñii maa ngi bëri ñii bërindoo nañ mënuñoo dem taxaw mel ni handicapé mënuñoo dem fenn taxaw léegi nag ñoom ñu jël lépp bëgg la koo sippi naan da nga war a ñëw école bi da nga war a nangam di liggéey ci samay faay li ma yor nga bëggoon mënoo ko. ñii léegi d'accord léegi ñu ñëwaat xaaral génnal ci école bi. école bi mënoo ci génn. léegi déet waa parce que tamit. am naa ngay luum mais entraîneur. doo fa dem ngay luum moo ma préparé. Mame Balla top 5. moom it dégg naa woo na la pour nga demaat. déggoo li ma la wax. pël combat bi ñu bëggoon combat. gëlëmaluñ la. non du gëlëmal pël. xam nga mënumaa toog fi tey na la maa blessé. du ma ko wax sax ci àdduna. mais ñoom xam nañ man xam naa ñi ma doon contactal xam nañ loolu rek junj la parce que du ma sartal victoire jàmbur. yaa ngi doon contact. waaw loolu laa la wax. bébé guy gi nga doon contact. kooku sama doom la. bébé guy gi. Moussa Mboob. Ngala bu guy gi. Cheikh Kayma. Ndonga bu saa Kajoor di ko ñaanal yàlla papa yóbbu ko àjjana. ak Billy. ak Billy ak Pour Maurice. ak kii. ak defe naa waaw booy ak Ousmane sama kër lañ defee lépp bëgg ma yéene ma ànd ak man dama naan génn ci àll bi ñu may xaar contact ba 4 heures ci fajar kon école bi réeroo ma ak ñoom ñi tax ñuy école bi la wax mais dafa am ñoo xam ni bu langee ci dara mënatuñoo dem faaw ñu toog dundee école bi dundeewuñu école bi loolu laa lay expliqué ba xam ko mais ñi ma lay wax ni dañuy dundal école bi dunduñu école bi muy Djili Wade Paate Prési ak kii ak tey sama course ngay luum loolu rek mooy école bi. ñooñu am na solo ba àdduna des ñaari fan. barke alxuraan karim ba àdduna des ñaari fan ku dul entraîneur sama entraîneur man doo ma toogal 16 muy jiiliwaat muy kii ngay luum sama secrétaire général kii la jiiliwaat sama paate sama prési école bu ne ñaan nga yàlla am président may ne parti la école bu ne nag billahi yow xam nga ci dara. du wax mu lu parce que moom dundeewul école bi mais dafa am ñoo xam ni
buñ leen woon sax ñi ngi seet loo xam ne école da koy génn ñu dugal seen poos xamoo ñu mbër lañ xamoo ñu dirigeant lañ xamuñu luñ doon ñooñu nag buñ toogee yow di critiquer ci yow loo leen di wax. nit ki am na solo léegi. boo ko boycotté bu làmb jeexee boo amee jom bu amee racc rasu gu nekk ci yow tuuti da ngay toogee à côté bu wax ci làmbam. am na solo léegi. mais ñàkk jom ñàkk rasu munul weesu nit bëre ba pare ngay jibi génne sa gémmiñ gu ngand amoo parmele sax bu baax ci làmb. yow daa mel ni guy gi daa mer de. soo demoon bëri ji da lay dóor nga daanu wala boo demoon bëri ji tey dafay ñàkk jom yow ay yeneen ak yeneen xale bu ndaw ñëw fël seen kanam def fi li muy def macha allah tous du bois yàlla yokk yàlla may ko soxna soo xam ni musul fay musul génn seen kër xale bu ndaw yàlla may ko muy dem di ñëw yàlla may ko tey blouson yéen yi ngeen doon dugal ci école moom mu triple leen ko ki tëgg école bi sax yàlla na ko yàlla yërëm kasamba bi fayee ko moom fayee ko ngeen dugg fi loolu boo amul xol bu baax dëgg-dëgg mënoo ko tenir. jaajëf léegi ñu ñëw ci carrière bi ak li des nee nga làmb mu ngi ci sa kanam te li la koy may xam nga ko lan moo la koy may guy gi parce que mënoo préparer combat di blessé di nëbb blessure dem bëre ji avec ça nga ne dafa am foo bëgg a yeggaat ci làmb. loolu moom pël day jeex parce que démb rek yàlla dëgg la bëgg promoteur woo na ma mais dama ko ne damay defaru ji damay faju ji ba wér ba nekk à top doog a ñëw démb rek li ma la wax moom jàpp ko guy gi moom sa waay ay dina bëre kii nañ ko teg ci suuf damay dem li ma dese xam naa ko woo naa léegi suma médecin nee naa ko loolu dañ ko opéré wala opéré mun ma jërul opéré dinaa ko wax nee naa ko 5 jours laa la may nga teg ma ci yoon mu leer munu ko ma dagg billet dem defi li may defaat incha allah ñëw nekkaat ci li ma nekkaat lamb ji nit mënu ma fay jëlee lamb ma bëggal boppam adduna ma bëggal seen bopp guy gi su bëree mu neex su feccee mu neex bu dëgg estan nga kontaan mais guy gi mi ñëw démb xam nga ni guy gi moom bu dee di nga seetaan lamb rek nga xam ni Sayer moo ñëw guy gi ñëwul mais contrat jàmbur dañ koy respecté mais loolu nag yàpp say supporter la dinaa defaruwaat bu baax nekk ci lu ma nekk ànd ak sumay mbokk ku ci mel ni Paate Prési Jili Wadd ngay luum parce que ñoo école ma fa dem man bu ma noon tey ruset dem ñu topp ma mais du ma ko def parce que école ma fa dem li ñu fi bàyyil am na ñoo xam tey seen ndono bu woyoon ëllëg si biir baax ci yaay école bi tas na mais loolu ëllëg si biir baax ci yaay amutul am na ñoo xam dama doon bëri ak ñoom pël contact ñoom daan leen ñu mer dem beneen écurie barke alxuraan karim léegi kooku mën naa bëgg tey day yàlla man ngémbul rek takk ko de xam nga doon bëgg a bëre ak Eumeu Sène nii moom Amadou la jël. sant yàlla Eumeu dina ma jël du ma jël loolu mënoon naa daan alfas du ma jël dogal bi ñoragul maa ngi sama coin toog di xam nga. balaa moo bàyyi dina la may sax. non Eumeu moom vraiment ay estafam la laa lay wax di leen ñaanal gàcce ngalaama man Eumeu Sène ma bëre ak moom ma ñàkk bëri ci moom li ma leen waxoon rek mooy mbër mi dàq bëri ci àdduna waxuma làmb rek àdduna parce que man loolu lu ma gis ci moom la lu ma xam la. bu doon bëreeg Balla Gaye wala keneen nag moom ñooñu laay ñaanal mu am ndam ci kawam mais wax dëgg bokkut ak ñaanal kële mu am ndam pour mu leer dafa am gaa am fi ñuy dégg man déggeewuma fa jam am benn bis la ma sa wax ne Eumeu Sène moo tax bëri ci làmb am ko fen Balla Gaye naan ko nangam yow dégg naa da nga dem ko Eumeu Sène ma ne ko falaañee waaw yow sa waay man damaa nekk ci yooyu ma ne ko falaañee war na yàlla sama problème Balla Gaye yu njëkk ci yooyu la commencé woon moom xam na man xam naa mais après bi mu demee ba ci biir xam ni dafa am ñoo xam ni moom sax muy ànd ak moom bëgguñu ko parce que bi mu daanoo xam na lépp bi mu daanoo waxal na ko boppam loolu mooy àdduna nag. léegi noo gisee démb journée Albourakh. non neex ñoom dañuy yokk làmb man bi ñu woowee Ada Fass jox ko avance jox ko oto damaa kontaan loolu mooy làmb donte man bëggoon naa sax ñaari avance ñu diital mais xam nga loolu mooy làmb teewul samay frère lañ parce que ña fa nekk maa ngi ñoom ñoo bokk Cheikh Ahmad Tidiane ña fa nekk ñoo bokk yoon wi ña fa nekk dañuy jàppal làmb yokk làmb wàññiwuñ ko kon defe naa bu ñëwee tey. dugg géewaay journée bi yëpp di doomu géewaay kon li ñu dañuy jàppale làmb dëgg la mais promoteur yëpp bu amoon ci gox comme ni ko Mansour amee Caaroy amee ko noonu Parcelles amee ko noonu Géewaay amee ko noonu Yoff amee ko noonu kon làmb ji avancé na Aziz saa bu tëggee làmb bu mbëri bëree ba pare dina jël xaalis tegal leen ci Aziz saa bu bëree ba pare dina jël dara da kat làmb carrément làmb métti na def leen lii kon Aziz Ndiaye yow loolu lañu doon xaar ci moom man nag li ma ko wax rek ba àdduna des ñaari fan du xam sama soxla muy moom muy bàyyi parce que sequñu ko li ñu seq mooy liggéey su yoree sama xaalis nag ma soxla ko dina xam bureau fa mu nekk du nelaw naa ko woo téléphone kar lii laa soxla ndax suma alal la yor muy moom muy bàyyi mais bu loolu jeexee ma ak moom numéro sax du ma ko xam mais nag lépp lu muy def mu rafet nii laay toogee waxee ko Aziz néew na mbër mu muy tëgg ba pare wala mbër mu mu tëggul ngeen gisee te jox la xaalis ne la nangam conseil ba ci biir géew bi ñuy waxtaan géew bi yaa ngi gis maa jël sama bidée ne ko bàyyi téel sottil ma loolu mooy àdduna ay xale lañ comme ñun non ay xale la comme ñun. léegi ñaari laay tëjee nag ak yow nee nga lamb bu naxante la aada dalaa nax daal la
waaw. dama foog yaa waroon nax aada. non dafa waaw yow xale bi dalaa nax. xale pël di jub nga am yow yaa ngi nii am nga ñoo xam ne ñoo la mag foofu léeg-léeg nga nax leen wala léegi yow yaa ngi ni li nga lijjanti ci làmb ji kenn koy lijjanti tous de bois yàlla na yokk yow làmb ji léegi-léegi da ngay dindi code yu bari léeg-léegi nit am problème nga yow def nga ko benn bu dul ñaar am na boo xam dañ ma daan tooñ bu jëkk mais boobu maa ngi Guinée Bissau nga woo ma ne ma guy gi maa ngi toog ak diw ak diw ak diw ak diw keroog la problème boobu foofu la yam mais am na ñoo xam ne li leen neex moo ñu jël seen micro waxal lii dégg nga leen man gis naa journaliste yoo xam ne j'ai pas respecté wu ma leen barke alxuraan karim yàkkamtiwuñu pël wax dara kenn ñu dem pël dégg la di wax rak dégg nga nekk fa ñu defee ne actualité la man mosumaa gis pël nit wax dara sa intervenir nga ne ma waaye li wax noo ko déggee di nga ko laaj ba jóge fa doo ko laaj loolu mooy àdduna man boo gisee ma ñemee la yow da nga ñëw sama kër sax doo fëgg du benn du ñaar da ngay doo fëgg te boo toogee da nga naan boo bëggee ndékk da nga naan ndékk dawuma ci dara ma ñime la parce que yaa ma ko won loolu mooy journaliste kon nit di toogee du juum xale du juum noonu mag du juume mais yow yàlla suturaal na la ba bokkoo ci ñooñu xam ni yow ñuy defar làmb nga te am nga sa fulay bopp joxe ne man ma xam ko góor du la yeb ci lenn nit du la santaas ci lenn parce que da nga ñimee ñaq ñimee liggéey lii nag moom du loo ma jox du loo ma wax mais lu ma xam ci nit la ma wax ko bu fi beneen booy toogee Fatma Dieng yaa ngi may dégg jamono bi mu fi dama ko wax directement jamono bi mu fi nekkee di wax yenn questions yi yow woo ma la bo kalala ma ak moom woo naa ko téléphone mu ñëw ma ne ko sunu rakk nga sunu doom nga mais baal sa nanga ana mu tane na léegi tane na loolu mooy àdduna xam nga moom it ndeysaan xam nga déggal sama xarit mu ne ma waaw ma ne ko lii bu ko defati loolu mooy àdduna ca beneen bi TikTok bi nga pare comme li nga wax ne nga làmb bu jeexee lu ne ngay dégg gis nga TikTok bi am sabotage yeeg waxti sabotage mooy la waaye état de forme bi waaw mais man boo ma gisee moom li ma la wax rek Massaer Seck moo ñëw guy gi ñëwul te làmb ji faa ma bëree ko quoi waaye mais sant yàlla rek état de forme boobu nee nañ ngemb bi doy na waar daal lu ci nekk comme ni nga ko takkee baaxul man daal waay man pël dinaa tontu loolu toog fi nga toog nit fare ay millions di yeewu fajar di entraîné ji dugg ci àll bi di ñëw takki ngembam xamoo ki ko takkal kan la mu naan nga ngemb bu baax na baaxul nga di ko tontu mooy li ma la wax rek juddi da am solo nit am na nooy juddoo rek doo dugg ci yenn yi waaw loolu mooy juddi nit ku aw yoonu siraatal mustaqim tal na leneen tal na kirte gi nit wala muy saaga nit wala muy wax nit leneen mais am na ñoo xam ni am na nu ñu demee rek moom li leen ni moom mooy loolu quoi sant yàlla soo amee looy wax say supporter ngay waxal ak say ak ñi ma bëgg ki la bañ àdduna du neex a neex ba mu bëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngeen gi mi neef bi mu taxee màkka daan ni xullo walaahu at dañ ko ni yow xanaa da ngay font ñun ñu am 300 yàlla juróom benn fukk ak ñett suñu aaja fajul Muhammad nga naan yàlla kenn la xanaa da ngay font ay doomu baay lañ ay doomu baayam ak ay baayam Abu Lahab ñoo xam ne nii sës ci moom rik ba yàlla wàcce leen saaru yoonu tabat yadaa kon defe na loolu ñun sagam loolu moom mënu ko am waxumul nag man sama baay bu sës ci man melogul noonu ci man ay nit ñoo xam ne nii ci àll ba rek ngeen leen xamee du ci aadama du ci awa ci àll ba rek ngeen leen xamee ñuy toog fi ñu toog di wax te ñooñu ku ci sañoon tey sa yaay jur bu ñu leen suba ñu jur benn mel ni ci guy gi sa yaay du nelaw wala mu defi waat leneen mais nag yàlla suturaal la loolu ba nga am ko ci kër koo xam ni tey bu xëyee cigarette day dem ñaani cigarette Marlboro da koy ñaan buy naan ndox da koy ñaan soo waxul ci nit du lekk taal tiktokom léegi nag moom kooku tamit café da koy ñaan su yéegee bu de wàcce tubéy bi boo amee connexion jënd ko tuuti pour xas nit léegi nag kooku nga bëgg ko topp wala moo nga todd kon yow gëmatoo yàlla yow yàlla suturaal na la yaa ngi sa waajur kontaan nañ ci yow kee waajuram chaque jour mi ngi naan est-ce que mi ngi ci kaso bi wala nekkul ci kaso bi wala tëj ñu ko tëj ñu ko wala rey nit wala reyuñu ko wala kii kat dafa am doom yi tiitalaate yu tiital seen non pas tiitalaate sax dafa am doom ñoo xam ne seen yaay boo leen ñëwoon jëleen ci pet danañ kii bu déma doon tey bu ñu juddoo laa koy rey bari na fi nag ayca jërëjëf guy gi maa ngi lay jaajëfal di la kontaane ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events nga gërëm ku la neex nuyu ku la sax waaw sant rek pël di kontaanaat bu baax nuyuwaat sama benn grand bu ñu wax Jibi Si la jàpp na ci combat bu baax a baax lu ma ci wéetu jàpp na ci may ma xaalis ma ko bàcc si la Elton sama daa wéet ci combat non bu baax li ma la wax kay kon ñi doon ñëwuñ non am na ñoo xam sax géeyaay fi dañu maa topp ci kii naan ma noo wóol diw lu ma gën a metti nag quoi parce que seexuma ko ak ñoom wóol diw topp sama noppi naan signature contrat wóol diw man damaa naturel man war a saar ak nas laa am xam nga
sant leen gërëm bu baax waa Kër Wara Sarr bu baax a baax bu doon nas làmb ji làmbaay ñaaw jàpp nañ ci bu baax ku ci mel sëñ Modou Dieng Touba ñu ngi koy nuyu bu baax Serigne Cissé bi ma lay wax nii bu yëmbal Malika fii moom laay santaat bu baax a baax engagement bu rëy lay jël ci man it ma jël engagement bu rëy ci moom Serigne TikTok noonu lay mel wala Serigne làmb noonu lay mel du dóor di jox ay nit di leen fay naan la tiktokal kii toog ci internet bi di kàcc di dóor rek te non bari na ci di dóor di fen di kàcc rek bari na ci ak yeneen ne sëñ Cissé doo gis tiktok bi ful la nga koy jox micro mu wax pare na ci ku ci mel ne moom mook bàyyi jiili léegi-léegi borom Touba xam nga nuyu naa ko bu baax nuyu tamit ñi nga xam ni vraiment dañ may seetaan chaque jour te tey lii am ñu dëkk Kër Massar muy famille Lonko ku ci mel ne Mam Penda Xaadim Galas Ibu Ndiaye Ware Kumba Ndiaye Maram Ndiaye ak Lonko Ndey Faatu Lonko ñu ko gën ko xam ci Lonko suma xarit ak ci benn Yaro ak Mama Aram ak Njéeme kër gi bàyyiwuma kenn surtout Vieux Lamine bi ne suba la barke alxuraan dafa doon génne ay sarax barke alxuraan bi ne suba la doon génne ay sarax kon famille Lonko boobu noonu waa Kër Massar awma seen fay waa Kër Massar gépp di nuyu waa Canaba Seck bu baax di nuyu waa États-Unis ko mais Abdou Ndiaye Yamu Ndiaye Mama Mati Dabel surtout Laay Ndiaye dip fii Ferlo Aziz Ndiaye di nuyu tamit ku ci mel ni Masata xoolal barke alxuraan karim damaa dem ba mujj gi dama ko yërëm Masata xoolal lu ne la def mais nit ki nag jaam pexem yàlla ak doolam te def naa apte dafa bokk ci làmb te maa ngi doo xam ne apte dafa bokk ci làmb mais loolu lépp du lu ñuy rectifier ak costu njim xam naa sax moom dina génn moo ma yor xam naa dina génn def intervenir parce que moo ma yor dina génn def intervenir waaw loolu moom man wóor na ma parce que moom dana moon bul bëri ji intervenir moom dina wax te kooku du waxantu bu waxee di nga ko xam di nga xam costu bi ma lay wax comprendre nga di xam nga di gërëm ñi nga xam ne vraiment sama waa koñ mention spéciale waa koñ bi ku ci mel ni maire Momi Mbaye waa kër maam sëñ Cheikh Ndigal waa kër Cheikh guy gi yow waaye ko bu ngeen def intervenir yaa ngi dégg yaa koy jël mu intervenir nag gërëm Lamine Niass ku ci mel ni Lamine Niass Père Mansour Pérési Rawane ak Grand Mor sama Cheikh Ousseynou ak Assane di nuyu tamit sama Cheikh Ousseynou Assane di ñaanal seen yaay mère Marème yàlla yóbbu ko àjjana yaayu Seeda di nuyu tamit Fagnas ku ci mel ni Mounas ku ci mel ni Marie Louise ak jëkkëram Marie Louise bi ak jëkkëram donc du Marie Louise bi waaw bi si sama koñ ak jëkkëram Moïse commandant bi maa ngi koy nuyu commissaire maa ngi koy nuyu bu yëmbal asak na jàpp nañ sécurité bu baax a baax waa géey waaye bàyyi ma kenn sama grand liiru jaan maa ngi koy nuyu bu baax sama boy bi Bolo maa ngi koy nuyu bu baax taxawaay bi rafet na trop sama rakk Babacar Xiif sama grand frère Mour Abdou Baaxe maa ngi koy nuyu sama defarkatu pono bi maa ngi nuyu waa Arbouraax tamit évents si di leen jox seen wàccuwaay di leen joxaat seen wàccuwaay ñi ngi yokku làmb Arbouraax ci kaw ci kanam parce que vraiment lamb ju toll nii amul pene lamb ju toll nii organisé wu nii feesee nii gëj na am parce que tamit vraiment lamb boo ko joxe ak xam ñu dellu ñoom seen lépp rek dañ ko def personnalisé ñoom lépp booy bay bu la ma koy waxee li ma bëgg ñoom seen lépp professionnel la waar bu raax di wax ni daal saa waay moom ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax parce que tamit lii noo gisee sécurité bi non parce que lii xamul tax ki ni lu amul kilifa doo dem seen bàyyi Alla Ndiaye wax dëgg yàlla fu mu toogoon da leen ñaanal njabootam gi beneen bi Aziz Ndiaye gis nga du def loo wax mun la masata sama xalifa général Baye Ndiaye soo waxee danaan Aziz nangam Ndiaye soo waxee mun la Aziz nangam kon ñoom dañoo toppante macha allah tous de bois te kenn ku ne jox nga li nga moom sa morom man du mu dugg ci kër kenn du ci xam sama soxla déggoo ma de mais nit bu defee lu baax da nga koy ñaanal yàlla yokk ko loolu mooy àdduna për mais toog di critiquer promoteur yëpp nag ñi leen ñaanal jàmm promoteur yëpp yi may dégg maa leen ñaanal jàmm ak salaam di jox tamit ñi nga xam ne rendez-vous ñooy xaarat guy gi dinañ ko xaar ci beneen façon retour de guy gi incha allah kontaan naa. ay ca mbokk yi jërë ngeen jëf ma leen di jaajëfalaat di leen kontaanee di ko ñaanal jàmm moom guy gi di ko wax ne que wax dëgg nit ku baax la yàlla na ko yàlla may xolu muñ ndax defet dafa métti ndax ngay waaj ay nit topp la nga jëlee si defet neexul mais nag dernière décision bi yàlla suñu borom moo ko yor di félicité Baye Alla Ndiaye ak Aziz ñoom ñëpp ñu ngi leen di félicité bu baax a baax di félicité ñëpp waaye démb sécurité bi macha allah teg nañ ko ci yoon ba man mii ba may génn stade bi ñoo ma topp sécuriser ma xam nga sécurité bi bu mucc ayib daal yàlla na seen jàmm yàgg man nag policier yàlla daa dogal ñoom dañoo baax dañ maa bëgg yàlla na seen jàmm yàgg des fois nag déedéet du loolu de des fois nag malentendu day am ñoom ak gars yi xam nga mais compréhension commissaire bu dee commandant bi commandant ñëwul li may la ko des fois nag compréhension dafay am
faaw ngeen di comprendre te xam nga lu tàngoor tàng am faaw am ku dal xam nga ñu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay stade bi ñoo ko bokk luñ bokk loo xam ne la mënuñ koo séddoo wax dëgg neex yàlla man moom samay gaañ lañ franchement parler ndax des fois nga romb si nit sa mu nuyu la te doo ko xam loolu wàccee sa bopp la bu leen neexoon duñ la faale déggante mooy ci kenn ooma ci kenn stade la ñuy daje nit nag da ngay wax yu baax yi yu baax da nga koy wax nit bu defee lu baax da nga koy wax du dëgg ñoom ñoo ko def ma wax ko te bu ñu defoon leneen tamit damay toog ma wax ko démb moom mention spéciale ak sécurité bi nga xamante ne démb ñoo nekkoon ci li nga xamante ne mooy stade bi jaangeen waaw parce que nit ñi dañuy ñëw ay doomu jaambur ñoo doon ñëw ci stade bi te ñëpp dañoo ñëw si jàmm mu ñibbi si jàmm amaana tey sécurité bi bu jaarul woon yoon leneen dina fa xew kon dañ leen di jaajëfal aca di jaajëfal Mansour le grand cadreur di bëggee ñëpp di leen jox dig daje ci beneen daanaan wala boog yeneen daanaan yeneen champion sama benn boy dafa jóge ba Kébémer muy Baye Jibi muy waa kër mère Mbow mi wax dëgg yàlla sama dëkkandoo bi di ko nuyu baax di ko ñaanal yàlla dégg nga di nuyu sama boy bi Petit vraiment moom tamit xam nga sonn na ci bagage waaw Petit bu guy dox xamante ngeen waaw Petit yor na sa numéro yow koy saa coupé rek aca jaa ngeen jëf merci beaucoup